couleur boo ci gis mu ngay na tax di mel kat gëm alu baraama tóortóori taar yaa ngi may mi loo couleur boo ci gis mu ngay na tax di mel kat gëm alu baraama tóortóor bu weex ni mu mën a taaroo xonk baa ma yéem soo leen di xool sa xol bég ñoo topp baraama couleur bu ñuul bi ñoom lañu dëgmal wàlli yan ci moom baraama doy na leen xibla si di baraama réew maa ngi fa couleur boo naw ram na xentu si baay naar ak sërif yaa ngi topp si di baraama ndeysaan Niger yaa ngi Gaana Baay dañu gëm demal ba Inde ki leen yéem moo di baraama réew maa ngi fa couleur boo naw ram na xentu si baay naar ak sërif yaa ngi topp si di baraama Niger yaa ngi Gaana Baay dañu gëm demal ba Inde ki leen yéem moo di baraama kon nag ñu waaj feelu ci Baye samedi insha allahu rabbi billet yi disponible na waaye ku yéex ñàkk gars yi ñu ngi jël billet yi masha allah bu baax a baax alhamdulilah képp koo xam ne bëgg ngaa feelu ci Baye samedi ñu ngi lay wax nga gaaw woote jënd sa billet insha allahu rabbi ba samedi à partir de 20h ñun ñëpp ñu daje feelu ci Baye avec Baye Dame Faye bi alhamdulilah asalaamaaleykum wa rahmatullah